D'abord, je rends grâce à Dieu. Je rends grâce à Dieu parce que c'était un bon match. Un bon match contre une belle équipe. C'est la base comme on dit. Parce qu'en sachant que le Jaraaf n'est pas encore perdu en championnat, je pense que toutes les équipes veulent le faire tomber, c'est normal. Je pense que c'est un match qu'on a maîtrisé, mais à part sur le coup franc tiré sur la barre transversale, Sonacos n'a pas eu de résultat. Je pense que les meilleures occasions de match ont été pour le Jaraaf. Mais malheureusement, on ne les a pas concrétisées. Mais ce que je ne peux pas accepter, aussi l'arbitrage. Enfin, il y a des erreurs d'arbitrage. Sur le penalty, il y a une faute. Il y a une faute sur Fatick. Il y a une faute sur Fatick. Je pense qu'il y a beaucoup d'agressions dans le jeu. L'arbitre a laissé parfois pas sortir les cartons. Je pense que ça a aussi joué sur le match. Mais je pense qu'il faut se remettre en Dieu. Parce que ce n'est pas à chaque fois qu'on gagne, mais aussi il faut savoir aussi parfois les matchs comme ça, il faut avoir les meilleurs arbitres possibles pour faire plaisir aux spectateurs et faire plaisir à tous qui nous regardent. Surtout ce match qui était retransmis en direct à la CCV. Je n'ai pas aimé le contenu, je n'ai pas aimé l'arbitrage. Et depuis quelques mois, quand même, les arbitres commencent à gâcher notre championnat. Je pense que ça, il faut vraiment qu'ils fassent un recyclage. Et ça, comme ce que font les gens dans les autres pays, il faut que les arbitres fassent un recyclage. Et les arbitres, normalement, il n'y a pas de favoritisme dans les choses. Je pense que c'est ça. Voilà, mu nekkoon ko match bu métti seen diggante Sonacos nga am ci biir waaw sant yàlla rek xam nga match football sant yàlla je pense que ñëwoon nañu bëgg a mais yàlla dina ko dogalee dañuy sant yàlla te ci match bi une occasion je pense que meilleure occasion Jaraaf la waaw je pense que tey Sonacos am na beneen occasion surtout fois boobu bal dugal ci daal mais boo xoolee ci ensemble 90 amul ci cadre donc je pense que la défense a bien veillé la défense a bien géré son match mais dama si métti rek li may regretté rek mooy arbitrage yi erreur yi muy def erreur sax parfois day mel ni ñoo ko tey arbitre bi c'est lui qui avait arrêté le match qu'on a joué à Dakar contre Sonacos moom moo ñëwaat fii tamit le match j'ai remarqué aussi c'est les mêmes erreurs qu'il commet parce que boo xoolee première minute il a donné beaucoup de cartons 2 cartons 3 cartons à l'équipe adverse après gisuñu mu joxoon carton bëri na agression bëri na ay faute pour ralentir le jeu aussi le match man il faut mu jox ma ko parce que mënatu ma woon muñ à un moment donné rouge sax laa bëgg parce que mënatu ma woon muñ xam nga à un moment donné boo demee ba parfois gis nga ñun dem nañ ci haut niveau nekk fa di wax àdduna dañuy wax ñoo dara mais fii Sénégal dañuy xool ñu ñuy arrêté ak ñu arrêté loolu baaxul ngay arbitre yoo xam dañuy am favoritisme for fenn balaa ñuy ñëw loolu c'est pas bien damay wax dëgg li am fii la ñuy wax carrément man ko joué 17 match 18 match perto war nga mer mu war a sant yàlla mais ni ñu koy doxalee moo ma neexul et c'est le même arbitre moo ñëw arbitre match bi fait les mêmes erreurs regarde le penalty de Fatick il y a de cela quelques jours sa benn naataango mu ngi doon wax jëmale ci arbitre yi mais en faveur du Jaraaf tey yow nga jóg tey nag ma wax dëgg nag ñëpp dégg ko ñun dañoo dem Géejawaay dugal bii bu leer nañ ci ñu ko kenn déggu ma wax ñu waxante dëgg ñun joxuñu benn penalty ñun lépp lu ñu wane fii dañ ko liggéey équipe bii dafa liggéey mu wane leer nañ gis nga loolu waa ji dafa def pour def pression ci arbitre yi parce que dafa carton match bi bu dee yow technicien nga bu dee xam nga football da ngay xam réalité mais kooku jaar na Jaraaf sax doo xam nga nit boo jaaree ci équipe am loo seex ak ñoom terax nga def loolu doo tax wax loolu Jaraaf soxlawul loolu de toutes les années Jaraaf li mu gagné yëpp da ko fi liggéey mérité ko gagné ko. donc ñu gis ne pratiquement kon wax ñoo léegi am na ay affiches yoo xam ne dañoo war a